ñu féetewoo xasida yi te sëriñ bi waxoon ni karaamati xattu yat yi sama karaama mooy sama mbindum loxo di ziare bu baax sëriñ Cheikh Balla Samb mi nga xam ni mooy sunu waajur te nekk ci kër gi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér te yàlla defal ko tawféex ak jàmm di ziare sëriñ Jibril Ndaw mi nga xam ni moo yor programme bi sëriñ Mbacke Mbodj mi yor production bi ak mboolem seen ñi nga xam ni ñooy liggéey ci télévision bi waaye di ziare sëriñ Dame Gueye Murid Sadix mi nga xam ni moom lañ di baaxoo àndal ci liggéey bi mu nekk ci régie bi di ñu jàppale donc koy nuyu te di ko siyaare te di ko ñaanal di dalal nag tey jii suñu ay wëlëre yi nga xam ni ñoom lañ fas yéene àndal tey jii émission bi ku ci mel ni Serigne Massamba Sarr mi ngi nii toog di jàngatu xasaayit bu mag a mag incha allahu rabbi dina nuyoo léegi Serigne Salihu Sène ak Serigne Lamp Ndiaye ñett ñii lañ fas yéene àndal tey émission bi nag xam naa ne kon tey nar naa taw feexe ndax tey moom dañ fay dajale ay jàngkatu xasida yoo xam ne tubaarkàlla kenn ku ne wet ga nga nekkee di ci bay daal sëriñ bi am na lu mën a ci defal sëñ Massamba comme yaa ñu féete suñu loxol ndijoor ñu bàyyi la nga nuyoo wala réeg am di jàmm yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak yow bisimilah. Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. amiin yaa rabbi. ñu ngi ziare bu baax a baax. nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mahfouz di ziare mboolem waa Ndiéli Cheikh yëpp. Serigne ma ñaaw si la xalifa maam Ndiaga Sylla. ñaan mu yàgg fi la tëwër ak rakam ju baax Alaaji Masila Sylla. ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk Touba Ndiéne yëpp rawatina ahlul xasaayid yi di jaare suñu wayjur bu baax Serigne Cheikh Sarr ak Soxna Ngéy mi nga xam ne ñooy suñu wayjur ak mbooleem ñi nga xam ne féete nañu fi nu féete ci barkeb xasaayid yi di ziare jànkati xasaayid yi ñu àndal yëpp rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar loolu ak yow mi nga xam ne Cheikh Moustapha da ngay kenn ci noonu waaye di kenn ci jànkati xasaayid yi ni ko kilifa yu bàyyi waxee rek yow moom télé bi da nga fee yaatal jànkati xasida yi waaye nag jël suñu mbàkk yu boole kook jànkati xasaayid yi loolu ku nekk mën na la koo seeral ñu ngi ñaan télé bi suñu borom gën cee def barke ci barke bi suñu Tuubaa barke bi xasaayid yi di ziare mboolem personnel yi télé bi yëpp ak auditeur auditrices yi nga xam ne ñooy teewlu émission bu baax di ziare soppi yëpp Cheikh Moustapha ñëpp wax dëgg waaj nan boo jekk ngir fas yéene ànd ak yow émission bi ak mboolem jànkati xasaayid yi di ziare waa Géejawaay yëpp nag jël sëñ Malick Sarr mi nekk këram ak mboolem mbokki taalib yi ànd liggéey bi jërë ngeen jëf. jërëjëf Cheikh Massamba ci nuyoo bu matale boobu sëriñ Salihu ñu bàyyi la yow tamit nga nuyoo wala rek am di jàmm yi bisimilah. ok salaamaaleykum si Moussa ñu ngi lay siyaar bu baax. di jiital siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér di siyaar bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé bi comme ni ko sëñ Mass waxee léegi di jiital sëriñ Mbacke Faye nga xam ne moom la suñu borom dogal mu nekk ci boppu télé bi di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam bu baax a baax barki Seexul Xaddim noonu la ñuy siyaare bu baax suñu waajur yi nga xam ne ñoom lañu bàyyee ci kër ga sëñ Babacar Sène ñu ngi koy ñaanal yàlla na suuf woyof ci kawam bu baax barki xesaay di siyaare suñu waajuru jigéen soxna Asu Seen ca Touba ko ñaan yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu téer nu ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci xaside yi nga xam ne fu nu jëm rek ñooy ànd ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen ñaanal suñu borom yàggal seen taxawaay bu baax suñu saa yow it ñu ngi lay siyaar di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay bu baax comme ñi nga nekkee fii ci télé wax dëgg yàlla ñëpp gis nañ ko te it gis nañ taxaw gi nga taxaw jànkatu xaside yi yàlla na sëriñ borom suñu borom taxaw la yàgg sa taxawaay bu baax noonu la ñuy siyaare it waa Darou Rahman gépp jiital siyaar bi sëriñ Cheikh Mbacké Darou Rahman mi nga xam ne ci moom lañ jokk yàlla dogalee mu wuyu ji saayir ñu ngi koy ñaanal suñu borom woyfal suuf ci kawam bu baax a baax yees lu ci doomam sëriñ Saliou Mbacké yàlla suñu borom yàggal taxawaayam bu baax barki xasaay di ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax jërë ngeen jëf. nuyoo moom tamit suñu làmp nag xam naa ni moom dañuy nuyu sëñ Maam Cheikh Fall sunu wëllëri sunu sëriñ suñu xarit. moom auzu billah yàgg lool. bismillah inna waliyallah ma tawfiqi illa billah alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Moustapha kan ñu ngi dool sunu nuyoo
di ko jaayee ci sunu sëriñ Cheikh Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Serif Assane ibnu maam Cheikh Fall waaw mooy magi sëñ maam Cheikh moomu ngay wax dëgg la maam Cheikh Khady Fall noo ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndax fu nu toll ak lu nu man rek mooma dëgg la am yàgg fi lool te wér ba liggéey bi muy liggéey Sëñ Tuubaa gën a àgg fa mu ko bëggee di leen nuyu baax ni ko jàngkat yëpp waxee gis nañ sa taxawaay ci liggéey bi ñaan Sëñ Tuubaa kàttanal la di nuyu waa àdduna sépp rawatina waa Sénégal rawatina nag waa Thiès gu ma jógee rawatina Madina Fall ak fépp soppee ni yéen nuyu baax di leen siyaar di nuyu sama mbokkat jàngkat yi nga xam ñoom la yàlla dugal ñu bokkul balaa tuuti di siyaar baax salaamaaleykum jërëjëf sëriñ Lamp Ndiaye waaye jërëjëf sëñ Massamba jërëjëf sëñ Saliou kon xam naa dañuy daal di tàmbali liggéey bi rek ci xasida yi ndax émission bi moom xasaay yi rek moo tax mu jóg muy bégalante ci li nga xam ni mooy mbindum sëriñ bi su ko defee Cheikh Massamba dama lay bàyyi nga tijji jotaay bi dama xamul nag ndax njëlbeen gi bu fekkente ni rajas ngay indi ba dellusiwaat door a ànd kuréel gi dafa naan loolu mooy xaw a bu ko defee mu mën a nekk tuur boo xam ne day gën a taw feexe su ko defee waaw wala noo ko jekkoo rek tamit moom waaw bismillah bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman هذا مطلب الشفاء هذا مطلب الشفاء في توسلي إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم حمدا لمسيدنا وداي ومرسل الشفاء والدواء حمدا لمسيدنا وداي ومنزل الشفاء والدواء من أمر العبادة بالدعاء ليدفع بي عن البلاء ثم على من أي ثم سمرت يبر بلا بدء وفاز بخرت محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحبه شوي الألاء ما تاج الأصحاب للشفاء أسى وإن اليوم سوء أو جاي مبتقيا أو المجيب الداي واستكي إلي إمام من الدرر حد ما سني أتى أوراني مقتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا الفدرنا بجاي خير العالمين الأكرم ثم بيوم رمضان الأعظم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا وهم إيماننا واستجاوز عنا وانصرنا يا ربنا خير النعم ما كان ما نخاف من شر النقم وهب لنا الأدب والمزايا وكفنا الآفات والرسايا وهب لنا الإسالات وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا مؤافي يا من له الأمر وراء يا صفي أنزل صفاك مكان الداعي ولا تعاملنا بالابتلاء وأنزل أما كان الضر وأنزل خير مكان الشر وأنزل الإمام مكان الجهل وأنزل جود مكان البخل وأنزل الخنا مكان الفقر وأنزل سكر مكان الكفر وصف جميع المسلمين نأجلا ثم قيم خوفا وصنا أجلا والنجيم وافيم والتبيم ولا تواقسهم بكسر سنبهم فإنهم وإن سوقيات لقفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلايك الدف يسأروا قلوبهم ليس تميل أبدا ليس تميل أبدا ليس تميل أبدا إلى سواك من أنا إلى خدا لكنما تلاسل الجواري أبداهم ولأخبال الخبائي فلا تواقسهم بما لا ينقصك ولا أما أبلسي لا ينفوك يلو يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب وأقرنا بكل مسلم ونجنا من شر كل مجرم
واجعل جميع المسلمين طرا لنا خلافا نكفى درا واجعل جميع المؤمنين في الأدى والمؤمنات ثم في مخدا واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازداد ارتقاء واجعل جميع العلماء العاملين واجعل جميع عاملين مخلصين واجعل جميع المخلصين سائدين واجعل جميع سائدين الناشئين واجعل جميع الناشئين صادقين واجعل جميع صادقين فائزين واغننا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم من حسن وضيرا وأخرنا بهم لوجهك وأخرين ببنا فنسلك واجعل جميع إخوتي ونسبي في رحمة يوم سدا بالنسبي واجعل لنا أنا وأنا آسا سقف الدين فضلا فنوسا وهب لنا مكارم الأخلاق ما تعون بلا سخاق واجعل سقيرنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يؤين للسقير واجعل قلوبنا ألا تودد بلا تنصين ولا تسد ولا تعصم ولا تدبر ولا تبخد ولا تنفر أتى نذير مسلمين خاسين ومؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بآفية تكون في الدارين خير آفية وامي وأد وقفنا مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا حسن الختام الممات وخدني يوم القيام بجاي خير من صفى الأمراض هو غب المرخوب والأخراد محمد تبيبنا الأمامي المبري الأمراض والأسخام وصليا عليه ثم سلما ولما شاب الكرماء مفل المسخول بدعائي وفرمد بسجوائي وللناس أيضا سعد الله شفاء وفيدا يا من يا من يا من يا من يرحم دم كل داء فلا تفارق من لبس فاي ودم علي في المساء وصبا وأخلصا تنال زفاء وفلا بإذن ربنا وجاء المصطفى وجاء المصطفى بإذن ربنا وجاء المصطفى صلى علي ربنا كما اصطفى barke Borom Tuubaa tubaarkàlla sëñ Massamba yaakaar naa ni njàng mi am na solo rawatina xasida gi nga jàng muy Matlabu Chifa yi nga xam ni loo lépp lu ci sëriñ bi ñaan rek yàlla na ko suñu borom defal shifaan min kulli daay kon bu ko defee sëriñ Saalihu yow it ñu jox la nga tijji ci genn xasida goo xam ni rajas lay doon rek boo dellusiwaatee ñu door a wëlbatu ko ak kuréel gi incha allah bismillah bismillahi rahmani rahim wa inni u'iizuha bika zurriyataha min ash-shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin hazi tuhfatul mutadarri'ina fi tawassuli bi asma'il mufaddilin alhamdulillahi wa salla abada ala allazi lana الهدى بدا
سيدنا محمد والآل وصحبه سيدنا للوالي هذا وإني اليوم صوت وصلي لو بأسماء سوي تفضلي فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي بي تجيب واقبل بها نسبيها يا كريم وهب لي ما بي يناجي ما يرام ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي وكن الرجيم وكن بموسى وبجاي عيسى وقيني دنيا وأخرى موسى وبمحمد رسول الله رسول الله رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليوم إيمانا قد صاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص وتوفيق بأخ عثمان أقي نورين وبعلي والدي سبتين هب لي في الدنيا ما أخريا النور والعلو والمسايا بأقي طلعت وبسبير وأقي سعاد نجني من ديري وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخاف من فتني وبأبي عبيدة اجلب ما يفيد إلى جنابي وكيان ما يبيد بأقى عبد الله نجل الأمين أيضا الأماس كسر الماء بأقى عبد الله نجني ومرا عن كده ما يجر دررا وبابن مسعود وجاين سلام خن البلاء ودر عين وكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمسة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنارين بحرمة الخاسم ثم تاهر سبي سواهر يا مود ماهر بحرمة طيب إبراهيم علي بسر وتكريما بجاي فاطمة بنت النسي عن كل ما يجرني لعصي وراقية وسينبك أتر والإجابة كل زمنيا ومني دنيا وأخرى بالكرم بيومك الصامل وجنبني النقم بأوس بن عامر ورمي واقي مسروق تقبل كلمي وبربيل
وبجاه الأسود هب لي استقامة وخيادي بعامر عابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولان جد لي بالغفران وسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصير هب لي الورى والانسلاخ من هواي والبدع وبأبي هريرة وبي بلال وبصعيب ربي جد لي بالنوال وتقبل وسليم الناي سرا وجارا بأبي الدرداء بحرمة المقدعان ثم خالدي وفي زبيري أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا كني مكرا وسقا وخررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان دينا بحق سعد وبحق عروة زدني تمسكا بيسقى عروة بحرمة القاسم ثم خارج زدني قفا المجتبى مناهج وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ماله تناي وبي سليمان خني كيد اللعين وكيد خيري وكن يا معين بيومنا خديجة هب للأمال في العلم والأدب ربي والعمل بيومنا عيسى خني يا ما يدرني في الأرضين والسماء بيومنا حفصة خل بين أبد وبينما يجور سوءا ونكد بيومنا زينب زين ما زر مني وما بطن واجعل لي وزر بمالك وسامي وأبي حنيفة وأحمد للصديق بجاي جبريل لستجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل هب لي نعمة ونفخي يجعل مثل خيس كرما بجاي إسرائيل هب لي العصمة ولتكن لي أهوال يوم الخمة بجاي إسرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل واجعل توصلي لمن يدعو بي سعادة دارين واغفر لي بي وليجد وللذي دعاني للنسم بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والخناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبصارات وبالسرار إنما مات الله وفي النصار وسليا وسلما على النبي وآلي ما سوى بالنجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملتي سعبي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحققا سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي واقض بي حاجة كل مسلمين barke Seexul Xadiim. Sëriñ Saliou joxal ma sëñ Lamp micro bi yow it ci xasida gu am solo gi nga jàng muy Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin di xasida goo xam ni yaakaar naa ni li ci sëriñ bi wax rek wa sakaraatil mawti rabbi wala hisaab boo romboon armeel yoo xam ni ñañ fay mbugal dun sax ay jullit waxuma sax xasida gi jëmbi bayit boobu rek boo ko fa waxee yàlla jéggal ñen doon duma loolu nag ki ko wax dafa jubóog borom asamaan ak suuf waaw rawatina nag ñi mu lim tudd leen muy xasida ak secret nga xam ne lépp secret la li mu man di lu bare bari
wax nañ ni juróom-ñaari wàlliw yoo xamante ni ay wàlliw suñu borom lañ bu ñu tooñoon yàlla ba yàlla wàcc leen ba ci suuf bu ko kenn ci ñoom jàngee wala am ku toog ci seen biir jàng ko sax yàlla yóbbuwaat leen fañ nekkoon ñoom jéggal leen ak yeneen ak yeneen ak yeneen kon xasida la goo xam ne moom it yiw wi ci ne yàlla na ko sëriñ bi defal ci jotaay bi barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Lamp ñu bàyyi la yow tamit nga feeñal seene wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahir rahmanir rahim ثاني لاحي بالمناجات وبلغنا يديانات دلال ما والأولياء من لا يزال خوتي وأولياء خسدتي فاخت خسدتي فاخت خسدتي فاخت خسدتي فاخت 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 قصائد الكرام فاخت قصائد الكرام فاخت قصائد الكرام فاقت قصائد الكرام ولتقول أبدا خير مرام هديتي مخجوة كل ملك كان منازعا وأقصاح الملك ما توجه نصار الله ليبلا إله ليبلا إله ليبلا إله لا إله إلا الله يا سيدا في المال خلص أرواح ويا محبا فؤادي دير مصواح إني أتيت لوجه الله زائركم أبقي بي نيل ما أرجو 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 جزاك يا خلو إلهي مولاك خير الجزاء ومنا داريك أولاك خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى داريك أولاك خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى داريك أولاك فاحلم بأنك حني زوردا أبدا وذاك ربحك في الدنيا وأخراك فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في سوى الجهل كي تنمى مساياك كي تنمى مساياك يا الله بالمستوى السنديد يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى صالح خضر وبصعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس يسوع وزكريا يحيى هود يا الله هارون يوسف إلياس وآدم داود ذي الكفل عيسى لوط يا الله ويوسف وبإسحاق وخيرهم
من أولياء وصلك يا الله وبالملائكة طرعا طرعا ثم صفاتهم جبريل ثم ميكائيل يا الله وصاحب النفق إسرافيل خابر واحد الحلائق إسرائيل يا الله وبصحابتي ثم الأولياء معا والحاملين من الأخبار يا الله وبصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم بسبتين يا الله بمالك ذي المسايا صافحي أبي عني فتى أحمد المحمود يا الله بالأوخ والخلم المحفوظ ثم بأن سجل نسيمي وبالكرسي يا الله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داود جابي وروحي يا الله بلغ صلاتي ورسلي علينا والآل والصحب والأزواج يا الله وأسبلنا علينا رب حافية وأسبلنا علينا رب حافية وأسبلنا علينا رب حافية وهب لنا القصد في الدارين يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله وسلك بنا نهج رشد واكفنا زللا واطرد لنا الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وبلنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي سب وسي حرم ويسرا كل ذي تسير يا الله طويل لنا حملنا صحيح لنا بلنا وبلنا رزق والتوفيق يا الله ودمرا كل أعدائي ودمرا كل أعدائي تريد بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكلنا حاسما من كل محلكة ونجنا من بلايا دهر يا الله وآفة عاقة مقصة محن زلزلة سدة والفقر يا الله إهانة خلة مغسلة خلب وباقة حتس والجوع يا الله وفتنة والوباح والأرخ مخرخ والبرخ مصرخ والكد يا الله خر وبرد والنهب كربة نقم دلالة عرج والخم يا الله وآمة وحتايا ذات والمسخ والخسف ثم الخسف يا الله وعلة محجنون غلة مرض ثم الجزامين والنقصان يا الله ومن خبي الدنيا ثم آخرة من فدوهما يا الله يا الله يا من حلا كل شيء خادر وعلى السنسيم سواء بالخير يا الله إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وحلما كثيرا النقي يا الله وتوبة قبلت ما مكرة ورفعت ما زوجة صلحت بدين يا الله وكن محيصا لنا من شر زيادة مخشر فمن وشر العين يا الله والشر شر وشر خلق زيمه مجنين وسواد سمي الله إني جعلتك في دارين يا ثقتي حسنا حسينا فكن ملجا يا الله فلا تكلني إلى نفسي فأهلك كن مجيبني حيثما أدعوك يا الله واجعل لساني وقلبي ذاكري كمان عند الممات مع الإيمان يا الله سبي يقيني في قلبي بلا وجل حتى أحب لخاك الحق يا الله ولجل الموت راحة ومفرعة من كل شر وكرب ضاق يا الله واحفظ لي الجسم حيث روح فارقني في الخبر لا تبلين دهر يا الله وكن نسيري أن يسير أينما دفن جسمي فسرت وهيدا سما يا الله لا تدمن محي ما قد يرويني بل كل ما أخصاه يا الله ونجني
وجميع المسلمين معا ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معايبنا والطف بنا وبها في الحول يا الله أنا أتجاوز وإيانا الحمن فما أنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع قبر كلها وصلا ومن كروب وخوف أجيال لا تختفي بما ليست بخادرة ولا تخيب رجاحا فيك يا الله وأسخنا من ماء كوثر من اختلطها من جميع الخلق يا الله من كان ينشد ذا غي ويحلق ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسك الأخيار خائرنا للجنة الخلد يوم العصر يا الله عليه صلي وسلم دائما أبدا ومن خافوه ليوم الدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yow it xasida gu am solo googu mooy Sindiidi waaye li ko jiitu am di wa shukri liman ak yaa sayyidan fil maali xaala sarwa wa yaa muhibban fa aadi dëhra maswa nga xam ni ay bayit la yu bari yu dajaloo yuñ boole ci afdalu ziyaar aw afdalu addiya njabootu sëñ Tuubaa gi di ko way sëriñ bi ci ziyaar yu am solo yoo xamante ni rawatina xasida gii nga mujjee nga xam ni toogal sëñ bi toogal xasida yi nga xam ni moom nga mujj jàng muy Sindiidi nga xam ni maam astawaalo moo taxoon sëñ Tuubaa bind ko ngir bu masaana julli ba àggal danaan jàng sayfiw muy xasida gu mag gu am solo gu làmboo njariñ yu baree bari waaye sëriñ bi ñëw benn bis soxna si yéex a tijji waaye ba mu waxtaan ak moom ba wax ko da ko ni dinaa la bindal xasida gu gàtt te làmb njariñ lu ëpp li sayfi yoo ngay jàng nga xam ni maam astawaalo dafa bokk ci ñi njëkk a trouvé sëriñ Tuubaa ndax wax nañ ni ci ndawam mas na nekk ci wetu soxna si ndax moom li mu def ak maam astawaalo defe kook maam jaara ci ndawam toog na ci wetu maam astawaalo waxtu julli jot sëriñ bi wax maam astawaalo ni ko waxtu wi jot na ñu julli maam astawaalo ni ko mën nga néggandiku tuuti bi ko sëriñ bi waxee ñetti yoon maam astawaalo ni ko ahmadu xanaa xamoon ni ñun waxtu julli bu jotee day ñëw ba fi ñun ni nu jot nañu ñu jug taxawal ko sëñ Tuubaa ni ko waaw loolu de am na waaye toog gi ma toog ci yow tey moo tax waxtu wi doo ko dégg kon nga xam ne la tax sax na su daan dégg waxtu wi sax sëriñ bi la mu door a jug ànd ak sëriñ bi julli ak yeneen yoo xam ni sëñ bi def na ko kon xaside yi goo ci jël rek sëñ bi def na ci njariñ àddina ak loolu alaaxira loo xam ni waxtu wee tax duñ mën a toog di ci gën a xóot waaye ñuy sant bu baax ci njàng mu am solo mi nga xam ne jàng ngeen ko te mu tegu ci aw yoon ndax yéen ku ne xam na ni seen jotaay bi xajul ci temps bi waaye bu soobi Sëñ Tuubaa dinañ fexe ba mu gën a yaatuwaat ñu invité waat leen nii ñu leen invité ci beneen jotaay bu gën a kii bi insha allahu rabbi di siyaari sëñ maam Seex nag moom day sama wëllëre wu yàgg woo xam ni bi muy nekk fii ci ñaari tali ñu nekk doo fi dafa mas a nekk koo xam ne modèle la surtout Cheikh Ibra la am fulla ak fayda nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ba noppi nekk exemple bu rëy rëy waaw ba ni mu fi jógee dem Amérique ba ni mu kii muy suñu wëlal di ku baax daal noo ngi koy nuyu di ko siyaare sëñ Pape Cheikh Bey noo ngi koy nuyu di ko siyaare ba noppi boole ko nag di ko jox carte rouge ndax moom bi mu ñëwee gis ngeen yëf yi ni mu gën a yànj waaw waaye tubaarkàlla ñu ngi koy siyaare bu baax a baax tubaarkàlla waaw ñu ngi koy nuyu di baax a baax kon su ko defee dañuy bañ a gagner temps dañuy daal di duggaat rek ci li nga xam ni mooy njàng mi soxna Bintu noo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax nekk fii ci ñaari tali ci daaira bëgg Sëriñ Fàllu boobu nga xam ni ñi ci bokk ñëpp maa ngi leen di nuyu soxna Adama Ñas soxna Xadi Sekk ak soxna Maam Dieng soxna Ndey Sari ak soxna Coro ñi ci bokk ñëpp rek ndax xëy na ku lim da ngay juum rawatina soxna Daba Diouf mi nga xam ni mooy kilifa gi di njiit li muy daare soppe Sëriñ Fàllu boo xamante ni waa ko ñu may njaay gol beeg li ko wër ñëpp ñi ci bokk ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare bu baax rawatina nag suñu yaay soxna Ndaak Fay ak soxna Nogay ak suñu yaay sëriñ Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi toog di topp li nga xam ne mooy jotaay bi su ko defee sëñ Massamba incha allahu rabbi day am ku jaar nee rek bañ a jaar ci kanamu écran bi sëñ Massamba mën a yëkkati micro bi ñu jox leen ko ñoom tamit ñu mën a jàpp ci awu bi incha allahu rabbi joxal ma leen ko ñëwal
su ko defee sëñ Massamba xam nga dugg nga sànq ci li nga xam ni mooy njàngum rajas mi Matlabul Chifaay bu am solo léegi nag dañ lay daal di bàyyi nga daal di dugg ci air bi su ko defee sëñ Saliou ñëw ki nga xam ne tamit mooy sëñ Lamp daal di agsi bisimilah. ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا تناول تكفنا يوم جمع الخلق اجعل رجوع الى قوم سعادتنا ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا Bamba jóge na Gabon al takfina ay abajal in xalxini ay ijar rujo ila xawmi saatana wal takfina ay abajal in xalxini rana Bamba jóge na Gabon wal takfina ay abajal in xalxini أبلي بفضلك كوني شرمة فرعا للمسلمين وخلد فيك بسرانا كوني شرمة فرعا للمسلمين وخلد فيك أبلي بفضلك كوني شرمة فرعا للمسلمين وخلد فيك بسرانا كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخالد فيه عمليكني اليوم شيئا لا يفارقني من البزارة في دار نجرانا كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخالد فيه عليك أذن بأذكار نجو بأمين الفيوض التي تنسب ويدانا كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخالد علي سخدا ومن فتوات نكون ديا بزرع لمن بيد الإسلام خدنا biya busural dal islam bambane antalali mulasi alabdu qisbakama faqo bitai kami danan famidana alabda isbakama faqo bitai kami da mam bambane kawili al yawmata sirani usailule سهبا بإيجاب ما قد كان فقدانا ألم تهم أم بمن فوق بتعيك من مم بمن شبير جناني وسط دين منطقي وقني لغنا بإيجاب ما قد كان وجدانا دين منطقي وقني لغنا بإيجاب ما قد مام بامني ربيتني ربي في أغداي مغدربا أترجو إليه لو داني خد أنا ربي في مغدربا أترجو إليه لمننا ملك بيدك ما يختار منك بلا مجر ولا زلب واجعل ميشانا ترمل إنك بلا مكير سيرين بامبا نينا مالك بيتك ما يختار منك بلا مكير ولا سلب واجعل ميزانا يختار منك بلا مكير ولا سلب سيرين بامبا نينا مالك يا ربي ما فاخل منا كرما من يسائر من قد جاسب أنا مالك يا رب ما فقل كرما يسائر من أنا جاك مرتجيا
ألا تغيبه ولتكفي اليوم بأس الخلق ميزانا ألا تغيبه ولتكفي اليوم بأس ملك بيدك ما يختار منك بلا مكر ولا سلب واجعل ميشانا بور يالا مالك يا ربي مالك يا ربي مالك يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي مالك يا ربي ما فخل منا كرما يا من يسير من قد جاء سبحانا ناجوك ناجوك نا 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 ناجوك مرتديا أن لا تخيبه ولتكفي اليوم بس الحلق ميزانا خيب رجاء الذي يخلي في أبد من أمي وكان لا أجل ميزانا لو اكتب الأمة أجرا للخطاء اللي في كل ما فيك ينوي من أدن شانا بري الله خليب قلوبال بري الله خليب قلوبال بري الله خليب قلوبال إذا تران لنصرتي في البر والبحر يا من انت لنا خليب قلوبال إذا تران لنصرتي في البر والبحر يا من انت لنا في البر والبحر يا من انت لنا قلب قلوب الإذا تران في البر والبحر يا من انت لنا تران للنورات في البر والبحر يا من أنا جاك مرتجيا مرام في أجل يا خير من أمه من كان أجلانا مرام في أجل يا خير من أمه ألانا أنت المؤيد الذي أقل بغائبي دنيا وأخرى فأبلل أود مولانا أبقي البغائب دنيا وخرافة بمبنينا درد ما كان لي بالبي ممتقي ما عند من لأجتي لنا كان لي بالبي ممتقيا ما عند من ليخلي أجتي لنا درد ما كان لي بالبي ممتقي ما إن من لأجتي لنا كان لي بالبي مبتقيا ما إن من ليخلي أجتي لنا فتاة وأبويا يا مالي لفتح وأبلي وارزقني بكل لنا يا رزاق يا مالكي لفتح وأبلي وارزقني Odu Bamba neena day xel ajil najilan bil bir amadadi ata ukhiman li dinillahi arkana bisrima adadin ata ukhiman li dini Ahmadu Bamba neena yasrujo ilito wa mini waxini azal wara wal tadab le sama iskana Tuba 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 azal wara Udu Bamba neena laka sama wal aradi wal awa ubila musarikin yarod man sirgo obana laka sama wal aradi wal awa ubila musarikin yarod ajib ajib wasalli bidas min ala sanad محمد والتهام لي فإخبانا تسليم على النبي محمد والتهام لي
Bamba bëggul urus bëggul xaalis ali ul naga ki doom yi la maki dabam la daan jox naari gànnaar maami Sëriñ Mbàkke Madina gile maki safam la daan jox naari gànnaar barke borom Tuubaa Allah jërëjëf Cheikh Massamba yaakaar naa ni karab naa bi saf na sàpp waaw ijaan la rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yow ma jami xalxi niiraan sëñ Tuubaa mën na koo fay nee na suñ borom defal sama dellu si muy seenu texe te yàlla musal leen ci safara loolu fu ne ñaanal nañu ko yàlla suñ borom waaw yàlla suñ borom musal nu te suñ borom ku ko xam ni personnalité sax ku koy wax moom dañoo baax di la ko wax rek waaye yàlla mooy ki ko am moom mi nga xam ni fexe na ba lépp di dox te kenn mënu koo teg bët kenn mënta tee muy doxal li muy doxal kenn mënta tee muy def li muy def kenn mënu koo tee def dara moom suñ borom kon sëriñ bi ko xam rek moo dox suñu diggante ak moom kon ñu ngi lay sant njàng mi tubarkàlla neex na teg na ci aw yoon soxna Ndey Ami Dramé wala soxna Bintu Dramé ndax ki nga xam ni moom moo topp jotaay bi di xool muy soxna Bintu maa ngi koy wax léegi daayira bëgg fàllu bi ñi ci des nag dégg guma leen waaye comme moom moo ànd ak ñun muy ajaratu soxna Bintu Dramé mi nga xam ne ci groupe soppee sëñ Fàllu yi la bokk mi ngi ñuy topp noo ngi koy nuyu kon ziar bi ci loo xam nañ koy teg mu dugaloon ñu ko ci groupe bi nga xamante ni buñ ko tuddee rek tudd nañ ñi ci des ñëpp sëñ Saliou yow looy ndax temps bi sax danoo njat waaye ni mu demee nii rek mooy ni ma ko waxee sànq ndax ku ne xam na ni am na ñoo xam ni ku leen boole ku ci ne la nga war a def mënoo koo def ci kii bi waaye nag man moom comme maa ko waxee nii rek bu soobee yàlla insha allahu rabbi dana gën a yaatu te dana gën a neex waaw dana gën a kii kon nga am loo ci teg lamp ci teg ci dara gaaw ndax ñu mën a yóbbu temps bu jàmbur insha allahu rabbi bismillah له كل من هدايا من له كل من هدايا من له كل من هدايا من لها من هدايا من على من علي ولست سديا له كل من هدايا من أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله سأسل ورسول في سنة على النبي رسول كل من هدايا من بمبنين صلاة التغازي سلام الحنية بآل وصحب وكل ناس عليا ولست سديله كل من هدايا من عدي مصلى على المرتجى لا اله الا الله وصلى عليه صلاة الناس عليا ولست سدي لا من عدايا بمبنين فإني أصلي عليه هنا يا للوساب وكل سالم عليا ولا تصدق الله من هدايا مدين أولينا إلهي بصلي بخير انتهاء على المصاب في المغياس على من عليا ولست سبيله كل من هدايا مدين إلهي بصلي على من
من أتى مخيبا مغابا صبورا صفوا إلهي فصلي على من أتى مخيبا مغابا صبورا صفوا إلهي فصلي على من بدا تقيا نقيا رئيسا رجوا إلهي فصل على من أتى محبا صبورا صفورا مؤمنا إلهي فصل على من هدى مطيعا مطاعا لرشد جانا على من لطف مؤمن صبورا مؤمنين إلهي فصل على من دخي ببر وماء لكل خبير لي على ملطا محمد صبورا مؤمنين صلاة التكوف البلا وردا تجور من لا تصب معصوم هم لا وردا المنان لا تصب معصوم ضمنين صلاة التراق لنيل العلا تقول وقولا بعقد صحيح صلاة بلا وردا تجور من الله تسوق مسوق مغنين صلاة التورين هنا وجهه يا لليا في قلب الجاري صلاة تكون بلا وردا تجور من الله تسوب المسوب ضمنين صلاة تجود بخير من لا يزول بها هيب ناس وروى بلا ردا تجور كل الله تسوب المسوب سيخ ضمنين صلاة التراب مسلي لسيان لا إله إلا الله خير لشيء موتي والبلا وردا قل الله لا تسوق مسوق ضمنين صرفت لساني وقلبي معنا إلى المنتقى من خير خطوة تكفل ولا ورد من الله تسوق مسوق سيخ بمبنين إلى المصطفى منتخى متبع نيت الكريم وسفيع النزائل منتخى متبع عنيت الكريم سفيع النزائل
Seex Bamba nee na huwal mu'taman mubtafil mubtaban wal wakil wa ajiru rabbal muntaha mutaba anayto karima safian Seex Bamba nee na muraban murabin rasulun nabi نجي الإله كليم الفازم مرابن ولا رسول نجي الإله كليم الفازم Seex Bamba nee na جميل الموايا سكي الخجال مبار مخاز لكل تاريخ جميل يا سكي الحجاب سكي الحجاب بارمازون لكل تاريخ Seex Bamba nee na سهيم المكاسي كرب اللسان يلوس بيه لتقاء النار مويا زكي الإجابة أعظم لكل طريق حيوما على من هدى وباء دخول الجنان دقيلا تري ولم يلد نادى ينتظر بكل ثقيل ونار لفوت فونا على خيرنا في العلا إذ المستوى خطفا برجو عديم امتدان لبار الندى جزيل فتنا لربو عديم الصلاة الذي خد حوى سجايا الكرام بفضل المنو فلا ينبقى اليوم زكي بمن عجيب لخير سما فمدح النبي الكريم العلي يقوف لنا وردا والهدو يصفي فؤادا عرا ونسا ويجلو صدى وسلاماتهم مدحت النبي الكريم سقي وارجو بدر ان لا اتى حمدت الهي الذي جرني الى خدمه المتباس الفتو حمدت الهي يا عمد اليمين بخير المزيد على ما أتي حمدت إلهي الذي جرني إلى خدمة المختفى الفتو حمدت إلهي بسكر له على جذب قلبي لحب الناس لحب رسول الذي صرمدان أصلي عليه بمدح الملك فكن سيد للخديم دني سبيعا ليوم العنا والكل عليك السلام عليك السلام عليك السلام الذي يبتخي لدي ختاما بذوزي يريد اللهم صل على جاه دار السلام Serigne Saliou joxal ma Serigne Lamp xam naa ni ma ko waxee léegi rek waxtu wi Serigne Lamp moo jeex gis nga sëñ daam ñëw na ñaari yoon signalé ma sax ndax xam nga 6 heures la ñu waroon a arrêté waaye xam naa ne ñu xaw a yéex a tàmbali ba noppi it ak ni mu demee ñu di ci jéggulu ñëpp rek cerveau bi waroon nañ ko tijji nit ñi dugg waaye léeg-léeg mu am émission yoo xam ne ni muy demee day xat ba dugal ci ay appels yi téléphone ak yu demee noonu mënu cee am waaye xam naa sëñ daam damay may comme sëñ Lamp rek moo ci des mu wax lu gàtt rek ñu daal di tëj ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci technique bi ñooy xam bu liy jeexee li ci war a topp bu liy jeexee li ci war a topp te kenn waratu dugg ci heure bu jàmbur kon ñu bàyyi la rek nga kii buñ noppee ñu daal di tàggatoo yëkkati jotaay bi. way xam yi waaj leen ma du laaj leen tey jii ma taaj leen saa ndaan li may was
way xami waaj leen ma du laaj leen tey jii ma taaj leen daan li may was ña jàngi woon siin ña génne saytoon ña réere baasin ab laaji ngi tës liggéey ba yeggal fab lépp jébbal te amul ab lal kenn mas na koo gis kuy wax say poos di yulli say mbuus géejal te doonoos mas ngeen ko fee gis te buy nuyooy raam du foqi baaraam nangoo defub jaam tey gol su dul des ba sant baayam wuyu waayam jël wéer waayam raam jox ko am nos yendu ci kër kër fanaan ci sikkar ku dog bilem ngir kenn mos koo gis nit ñëpp yi xëccoo kaw jàngi fexe raw mu dëdd faf kaw joxeb na som yës mu féetewoo suuf tey rable tey xiif ba xëy di am kuuf muy bëmb kay gës seex wax daa bay maam sëy Abu Jaay maami seex am di Xadi Faal seex walla wax bib ju ñu moo tax mooy mbuuti yu jax tontul tebul ños ndax am na ciw xeet nee leen ma déedéet seex la moo weet moo yegg moo sës soo nee ma waawaaw wan ma ko tem gaaw jëlal nga ci ñaaw musiif koo gis nee naa la déedéet ku ñepp dee teet te taxti koo tiit musiif koo gis kuy bàyyi julli zikar di jolli ba xëy di jàlle kenn mosu koo gis kuy bàyyi say koor di tërbiyey góor bañ xëy ma ne buur musiif koo gis doo julli yoor yoor ñu may la sooroor bëggante kër buur kenn mosu koo gis ndeysaan dëgg la xëy dëddu meenam def tànki neenam di daaxaleenam kenn mosu koo gis kuy jébbale jur ak doom yi muy jur ngir sàkku ab cër kenn mosu koo gis ndeysaan dëgg la tubaarkàlla xam naa ne dama lay invité waat ndax yow li nga tax lii moom dama lay invité waat ndax temps bi rek comme ni ma ko waxee léegi benn baat rek ci looy tàggatoo rek mu gaaw xanaa sant rek sëñ Moustapha ndax lii gat ñu bëri yàgg nañ ko demandé Thiès dëgg la di woote ay sëñ am ku ne dëgg la billaahi naan lu tax gars yi duñ la woo fële dëgg la waaye ci yow la ko yàlla dogale dëgg la kon nag ñoo la ciy sant incha allah di la ñaanal sama borom taxawul amiin yaa rabbi ndax lii kat baax na lool dëgg la ndax ñun amuñu lu dul xasit yi dëgg la man mii fi ne boo demee sama kër defuma lu dul xasit dëgg la dara jëg sëñ Tuubaa tubaarkàlla ba ma jógee daay sëñam di xadi ba léegi incha maa ngi allah sant sëñam di xadi sama sëñ di ko ñaanal mu yàgg fi dëgg la di sant njabootam gépp ak njabootu suñu asan di sant sëñ maam si xat di sant sama waajuru jigéen di sant samay soppee ñëpp rek asalaamaaleykum incha allah dinañ la invité waat beneen yoon bu gën a yaatu bu neexee incha allah sëñ Saliou looy tàggatoo ci lu gaaw rek ndax comme temps bi jeex na ok sëñ Moussa tàggatoo gi moom xam naa ni lu gàtt lay doon rek ndax ku ne xam ne ni plateau bi dafa xat te yéene yi ëpp na ni nga ko waxee sànq rek li yéene ci suñuy xol ak lii sa xol yi li nekk sa xol yow it mooy kenn ku ci nekk jàng lépp dëgg la waaye nag lu ñëpp bokkum loo ci am rek dëgg la noo ngi ñaan télé bii nga xam ne mooy Touba TV di télé du ma wax télé murid di télé adduna mépp ñëpp di ko seetaan te ku seetaan jëriñu ci dëgg la yàlla na sëriñ bi yokk ko bu baax a baax amiin yaa rabbi noo ngi lay maanaam maso bu baax ci coono yi yow it sëñ Moussa di jégalu bu baax a baax dëgg la waaw noo ngi siyaare mbooleem waa Géejawaay gépp maanaam di leen ñaanal suñu borom yàggal seen taxawaay ku mel ni soxna Ndey Diop nga xam ne sunu invitation fii ñu ngi jaaree ci moom wax dëgg yàlla tax ba lii am dëgg la noo ngi koy siyaar bu baax di siyaare sama jigéen soxna Mati Kan ñoo ngi koy nuyu moom tamit bu baax soxna Ndey Diop sëñ Xaadim Lo ma ne foofu ci Alazar bi dëgg la sëñ Salalu mu sëñ Abdourahmane Lo ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax di siyaare suñu waa kër ñëpp rek dëgg la sëñ Mot Seen ma nga xam ne mooy taawu kër ga wax dëgg yàlla tettañu ci yoon yàlla na sëriñ bi yàlla taxawaay bu baax a baax amiin di siyaare kuréel gi ma àndal jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ Saliou sëñ Massamba kon yaa ci des tàggoo bu gaaw rek ñu ngi bu baax di la sant bu baax ci li nga def nii suñu borom dogal nga jàpp ci barke suñu Tuubaa ñu ngi lay sant di ziare mboolem kuréel gi ñu àndal bu baax su tuddee suñu baay Adama Seen ak Serigne Seen day mat sëkk di ziare Serigne Jibiloo bu baax war na fee teew wax dëgg yàlla di kenn ci noonu di suñu xat di suñu lépp suñu Ousmane Diouf mboolem kuréel gi yëpp di ziare suñu waa kër bu baax su ma tuddee wax dëgg yàlla sama wajuru góor
ak sama rak sëñ Moussa Sarr ak mbooleem ñu ma ko bokkal ñëpp rek day daal di mat sëkk di ziare sëñ Abdoulaye Sène mi nga xam ne mooy suñu kilifa yàlla na suñu borom yëkkati ko ci jàmm ak mbooleem ñi ko bokkal ñëpp doon ànd ak sama waajur di ziare sëñ Moussa Ndiaye xasaayit ak mbooleem soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe soppe yëpp bàyyi ñu kenn ziare si Ibrahima Diouf ak mbooleem kilifa yi ak soppe yëpp rek temps bi ni nga ko waxee moo xaw a xat kenn maanaam kenn ku nekk ci yéen rek am na kenn ku ne ci yéen waaw dinaa ko invité waat invitation baax na jërëjëf loolu mat na dina ñëw am temps ñu mën a tijji téléphone yi wëllëre yeeg soppe yëpp mën a dugg woote comme ni émission yëpp di jàlle ziar na soppe yëpp sëñ Saliou Diop sëñ Baara Diop sëñ Bàcc Fall ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yëpp sëñ Moudou Fall bàyyi ñu kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziare waa kër sëñ Touba ñi ñu tedd ñi jànkat xasaay di jërë ngeen jëf macha allah jërëjëf Cheikh Massamba ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Alaaji Saw moom tamit mi ngi topp jotaay bi ak sëñ Alassane Sylla mi nga xam ni ñoom tamit émission bi di ñëw incha allahu rabbi ñëw lañu fas yéene dalal mu neexee yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaare waaye sëñ Mouhamed Gueye Teranga moom it ku ne xam ne ni alxamis ci guddi émission bi ñuy def maak sëriñ Amadou Mbaye moom lañ ci fas yéene àndal bu neexee yàlla ak sëriñ Khadim Dia jànkatu xasaayit bu neexee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant sëñ daam te di ko jégalu ci waxtu wi di siyaar yi sëriñ Sidi Ndiaye suñu wëlëre teew na ci jotaay bi noo ngi koy nuyu bu baax borom Paris waaye di nuyu mboolem téléspectateur bu ñu doon topp ci seen émission Takkusaan Touba TV di leen jox dig daje altine ak jàmm salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf liman lahu wujud wal xidam hamdun wa shukrun